ملكني الجامع يوم الجمعة ما لي وحدي اختاره وجمع. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وبكلام صدور القوم المؤمنين مغنين عن نوم. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bu nu santaate sunu borom subhaanahu wa taala julli ci xayri xalqihi sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam njukkal xayri xadimihi Cheikhuna si Ahmadou Bamba. ñu ngi ñaanal Cheikh Ahmadou Muntaxa yàlla na ko fi sunu borom yàggal lool te wéral ko ci barkeb lil Muntaxa awsil bi xayri law mi bu saaratan taxludu kulli yow mi. mbokk yi tey ji xam ngeen ni mooy ñaareelu ajjumay Touba. ñaareelu ajjumay Touba mbokk yi di bis boo xam ni bisum ndigal la boo xam ne Cheikh Ahmadou Muntaxa moo ko digal mboolem ku naan asadu an laa ilaaha illallah waaye rawatina nag ñi nga xam ne ñooy taalibé Serigne Touba yi muy ñaari ajjuma yoo xam ne dañ ko war a dundal ci li tàmbalee zikrullah comme noonu ngeen koy déggee ci Baye Fall yi wala li nga xam ne mooy njàngum alquran comme ni ngeen ko gisee ci li nga xamante ni moo ne ci yokkub jumaa ji waaye ak ci njàngum xasida comme ni ngeen ko fas yéenee gisee fii ci fi mel ni kër sëñ Abdou Lahad fi mel ni buntu kër sëñ Fallou waaye fi mel ni résidence Cheikhul Khadim loolee lañ fas yéene ànd ak yéen nag lépp loo xamante ni mooy ab xew-xew ci biir kër yooyu ma leen wax ak li ko wër lépp rek ba ca buntu kër Serigne Saliou ñu fas yéene ànd ak yéen wanale leen ak loolu ci mboolem organes yi nga xam ni am nañ ko ci yoonu Mouride looloo waral ñu fas yéene àndandoo nag duggal leen fii nga xam ni mooy kër Serigne Abdou Lahad Mbacké incha allahu taala fas yéene ànd ak yéen ci lépp loo xam ni mooy ñi nga xam ne ñoo fi ne li ko ci tàmbalee ci Serigne Hamsatou Mbacké mi nga xam ne yàlla dogal na moo fi nekk ak mbooleem ñi nga xam ne dañ yëngu ci xasida yi waaye di ko wéyal ci wàllu njàngum kuréel ak njàngum rajas incha allahu taala secteurs yi nga xam ne ñoo nekk ci biir ak yenn mbooloo yi danañ fas yéene dugg xamale nag lépp loo xamante ni moo xew ci biir kër gi macha allah kon ma ànd ak sama caméraman ñu dugg ci biir kër gi rek noonu ngeen ko gisee gis ngeen ni mbokki taalibe yi fenn fi ne ñu ngi fay jógee gis ngeen mbooloo mi daayira yi ak li nga xam ne mooy fédération yi daara yi ak sax ñi nga xam ne bokkuñu ci benn daayira waaye sëñ Touba da leen a ñor ndigalu sëñ Touba ñor leen ñoom ñëpp àndandoo nañ ñëw ngir bëgg a dugg ci li nga xamante ni day ndigalul Serigne Touba te xam ngeen ni mbokk yi Serigne Touba ñaanal na boromam ni ko képp koo xam ne sax na ci di ma liggéeyal na nga faj aajoom waqadi hawaaiji lasina daamu fi xidmatin wa hablahum maaraamu kon mbokk yi ñu dugg ci biir rek wanal leen ak mbokk yi nga xam ñoo nekk ci biir kër gi incha allahu taala. inna nabiyana rasul ahmada xadamahu man laa yazaalu samada. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki téléspectateurs yi maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen xamal ni ba tey noo ngi ci ñaareelu ajjumay Touba muy bis bu am solo bi nga xam ni Cheikh Ahmadou Muntaxa moo ko woote xam ngeen ni defar nañ ko ajjuma ji jàll tey jiit ñu defaat ko muy lu am solo jëwrin ji ñu jàkkaarloo nag mooy Serigne Cheikh Dieng Serigne Cheikh Dieng moo jiite mboolem daayira yi nga xam ne ñoo nekk Touba te tënku ci mawaahibu naafi'a muy mboolem ñi nga xam ne dañuy kuréel ak di àndandoo doon benn waaye doon mbooloo moo xam ne sëriñ bee ko tudde mawaahibu naafi'a muy mbooloo mu am solo moo xam ne sëñ Cheikh dana ci gën a ñëw sëñ Cheikh ak ana naka ngeen waajale ñaareelu ajjumay Touba ak organisation bi ak it yan site mooy yi nga xam ne ànd ngeen ko di ko taxawu ba nga xam ne liggéey bi dana mën a jag ci mboolem boor yëpp ndax fii nu taxaw tey ma fàttali bokki téléspectateurs yi ni mooy kër Serigne Abdou Lahad Mbacké waaye ni ki noonu am na yeneen site di nga ci ñëw ma bàyyi la nga ñëw ci loolu incha allah. auzu billah bismillah inni waliyallah wa ma tawfiq illa billah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngi nuyu mbokki yi di nuyu mbokki taalibe yi di ñaanal Cheikh Ahmadou Muntaxa suñu borom yàggal ko lool te may ko wér waaye di ñaanal bu baax nag suñu kilifa génn àndal jotaay bi di Serigne Hamsatou Mbacké moom Serigne Souhaïbou yàlla na ko yàlla gën a yàggal lool te may ko wér. sëñ ko so ni nga ko waxee liggéey bii nga xam ne mooy liggéeyu tedd bii Cheikh Ahmadou Muntaxa santaane ci xasida yi xam ngeen ne ajuma ji weesu lañ ko jëkkoon a def ci anamu mel ne nii te jiit ñu war koo defaat waaye noonu li ci sunub cër ci wàllu liggéey bi mooy dañuy saytuloo lépp lu jëm ci njàngum xasida mi loolu nag barab bii nu nekk ci la bokk waaye barab bii ci bunt bii mi bu ko sëñ Abdou Lahad ci la bokk fii ci kanamu pale bi it ci la bokk waaye fee ci kër sëñ Abdoulaye borom dër bi ci la bokk su ko defee barab yooyu mooy barab yi nga xam ne ñun ñu ngi ñu koy saytuloo donte nag barab yëpp suñu baraba ndax fenn fu ci nekk mbooloo ma fa nekk ak nun lëkkaloo nañ den mel na mbooloo waaye nag du tee fenn fu ci ne ku ne am na lu ñu la jëfee tëleel fii nag nga xam ne mooy barab bii tey mën naa ne programme bi ni ñu ko doxalee mooy bi ñu xëyee tàmbali lañ njàngum xasida mi bu 10 heures jotee incha allah bu 1 heure jotee dañuy pause liggéey bi it Jazbul Xuloob lañ ko njëkk a tàmbalee
bu jeexee incha allahu danañ jàng mooy bu naafiya bi mu jeexee jamono yi bii nga wax yow mu xadimatul am daal la ñuy jàng loolu nag ni ñu ko séddalee ci kuréel yi mooy day mel ne benn kuréel bu tàmbalee masalan lu mel ne kuréel bi nga xam ne moo lëkkale kuréel yi nekk ci Touba ñoom feeñal nañ seen yéene bu ñu noppee ñu mel ne waa istarqiya ñoom it ci jotaay bi lañ bokk bu ñu noppee ñu mel ne kuréel yi jógee Dakar Safinatu Aman yooyu ci programme bi lañ bokk day doon lu am solo loo xam ne sëriñ am satu saa boo xam ne sëriñ bi jox na ko ndigal bu sañoon jàngate xasida yëpp ak wet wu ñu ko mën a jàngee day ànd ak ñoom liggéey bi ndax damaa jëlale ñiy jàng yëkkati ak ñiy durus waaye ak ba ci ñiy bind ndax boo demee bii kër sëñ Tuubaa gi ñiy bind ña nga fa commission la boo xam ne ba tey mën naa ne ajuwaat na ci biir commission culturelle bi nga xam ne ñun ci lañ nekk foofa it boo demee wax dëgg yàlla góor ña jigéen ña séparé wu nañ waaye ñenn ñu ne nga seenu biirub liggéey loolu nag lañ ciy jàngate rek mooy liggéeyu xasida moo toll foo xam ne Cheikh Ahmadou Mountakha ñu ngi ko ci ñaanal mu gën a yàgg loolu te wér ndax xañ na naka jekk liggéeyu xasida kawe woon na waaye ak nekkam da cee gën a kawe ci mboolem ñu koy def ñëpp. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki téléspectateurs yi ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax di am mbégte ba tey noo ngi fii ci kër sëñ Abdou Lahad Mbacké jëmm ji nu jàkkaarloo nag mooy sëriñ Alioune Diop mu xaddimaat xidma niñ ko waxee léegi rek ginnaaw bu nu ñaanalee Cheikh Mamadou Mountakha sunu borom yàggal ko fi ñaanalee ki nga xam ni mooy sunu jëwriñ ci xasida yi di sëriñ Amsatou Mbacké yàlla nag sunu borom yàggal lool te wéral ko waaye di ñaanal sëriñ Alioune Diop mi nga xam ni mooy sunu jëwriñ nga xam ne moom la sëriñ bi teg sunu kanam muy ànd ak ñun ci lépp loo xam ne mooy liggéey bi bu ñëwee gis ngeen ko nii ñu àndandoo ko ci mbooleem goxi Sénégal yëpp mbooleem fu ëllu xasida nekk rek ñu def ay coordination fas yéene àndandoo muy mag ak ndaw ñëw nag fii nga xamante ne mooy liggéey bu tedd bi ngir defe ko ni nga xam ne noonu la ko sëñ Touba bëggee te mooy Cheikh Mamadou Mountakha yàlla nag suñu borom yàggal lool te wér ko Baye Aliou kon ñëwaat nañ ci ñaareelu ajjuma ji muy ndigalul sëriñ Touba naka jegg ajjuma yoroon na taraangay boppam ngir suñu borom lu màggal la te ajjuma yàllaa ko màggal waaye ajjuma ji jàll nag ak jii tey daa mel ne day ajjuma ju beru ci ñun ngir ndigalul sëriñ Touba li nga xam ne moo ci bootu ma bëgg rek nga ñëwal lu ci ndigal loolu ndax ni ma ko waxee yow mën ngaa wax ci kaddu mboolem ëllu xasida yëpp rawatina ci kaddu gi nga xam ne mooy kaddu sëriñ Amsatou Mbacké waaye ma bàyyi la nga ñëwul ci solos bis bi ba noppi door a ñëw nag ci li nga xamante ni mooy mbooloo mi incha allah muy ëllu xasida. jërëjëf sëriñ Koso gannaaw bu ñu la nuyoo ziare la jaare ci yow di nuyu mboolem mbokki taalibe yi ni nga ko waxee rek la demee maanaam ajuma moom day bis bu barkeel suñu borom def ko muy Seydul Ayaam di mboolem bis yi muy seen sang nga xam ne yemut ak benn bis loolu sax moo waral Serigne Touba mi nga xam ne daa dañ kumpa bi ko sun borom xamalee ci barke bi sallallahu alayhi wasallam laylatul xadar nim nu ko jàngalee du génn mukk ajjuma alxames lay doon ci ngoon bët set di ajjuma ndax su neween ci beneen bis rek bis booba day mel ne day tegu ci kaw ajjuma ci ajjuma mooy sang bis yi waaye nag ajjuma lim doon baax lim doon tedd lim doon am daraja dollikuwaat na daraja dollikuwaat na tedd nga dollikuwaat na baax ngir Cheikh Ahmadou Mountakha lii mu dolli ci ajjuma day mel ne ajjuma soxla woon na ko ndax ajjuma joo xam daa fees dell ak zikrullahi fees dell ak alxuraan fees dell ak xasida jooyu ajjuma moom yemut ak jenn ajjuma muy loo xam ne ci tawféexi sëñ Tuubaa yi la bokk te sëñ Mountakha ni ma koy faral di waxee dañoo yàgg wax ne sëriñ bi day xamaguñ ko dundaguñ ko fu yoon wi àgg rek bëgg sëñ bee ko fa àggale waaye bis bu ñu xamee sëñ Touba ca dund sëñ Touba malayka yi ñooy doon suñuy nawle waaye fi mu ne nag daa toll ci dina jox sëñ Touba ñu di ko dundee ndax sëñ Touba moom du jëmm sëñ Touba du jëmm dëgg-dëgg sëñ Touba mooy zikrullahi mooy alxuraan mooy xasida yi ndax sëriñ bi yent bëgg lañ ko xamal ci kaw suuf amul juróomeel sëñ Touba yàlla lañ xam ci lu mu bëgg la ko ñaaral mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko ñetteel mooy alxuraan bu amee ñeenteel Touba gii la te Touba li ko sëñ Touba di dooyee muy mën a jekku yàlla mën a jekku alxuraan mën a jekku yonent bi sallallahu alayhi wasallam te loolee mu bëggoon ci Touba Touba may na ko mu mel ne liggéey bi sëriñ Koso sëñ Mountakha mënu su koo fay ndax moom la mu wax rek la yàlla wax te dañu woon li mu bëggoon mooy ajjuma ji jotati ñu defee ko nii ci ajjuma yi des na lu bare bari ci suñ kanam àdduna tukkeegul nag des nay fan ci ajjuma ji jot ñu bëgg a def nii wax na dëgg dana metti lool dana diis lool
te it sunu pas-pas àggu fa sunu kàttan àggu fa sunu wér àggu fa te sëñ Muntaxa loolu la bëgg te yàlla ànd na ci ak moom waaye ci yërmandeem mu rey Seydina Muusa lam defaloon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu demee ci suñu borom mu jox ko juróom fukki julli muy ab taalibe boo xam ne am murid la du weranteeg ndigal mu fa juróom fukki junni bëgg koo indi Seydina Muusa moo ko ne lii diis na sa gaay yi duñ ko man mu ne ko damooy def mu ne ko demal nañ ko wàññi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di dem ñu di ko wàññi ba mu des juróomi julli ma ne coono ba la ñu wàññi waaye yool ba dara wàññi ko ca noonu la sëñ Muntaxa defaat ci ajjuma yi ci àdduna yëpp yool ba la ñu sëñ Muntaxa fàggul ba noppi wàññi coono yee def ko ci ñaari ajjuma yi loolu waral sëñ am sa woote ajjuma ji di tey mu woote woon ci woote bu tar bi bëgg kenn bañ koo manqué ngir li nu sëñ Muntaxa defal ci ak yombal defal na ko ci ak jàppandal nga xam ne sëñ Muntaxa mooy taysirul asir lu waroon a jafe lool mu yombal ko ñun li sunu ngor mooy ñun ñëpp ñu bàyyi lépp ñëw ci ajjumaam ji taxawu ko ba mel ni mu ko bëggee alhamdulilahi rabbil alamin woote bi murid wuy si nañ ko yàlla te sëñ Tuubaa dafa waxoon ne bi ma wootee man mi woote wàcc na ku wuy si yow wàcc nga man mi woote woon maa des ci Ahmadou moom bu ci desee mu sotti kon sëñ Muntaxa woote na wuy si nañu sëñ Tuubaa ci des ci sëñ Tuubaa ba ci desee mu sotti kon alhamdulilahi rabbil alamin sëñ Koso. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki taalibe yi ba tey ni ma leen ko waxe woon rek noo ngi fii ci kër Serigne Abdoul Ahad ba tey ci kuréel bu tedd bi nga xamante ne ñoo fi nekk ànd ak Serigne Amsatou Mbacké liggéey bu tedd bu am solo bii mbokk mi ma taxawal nag mooy Serigne Abdoul Ahad Ndiaye Serigne Abdoul Ahad Ndiaye nag bokk na ci bànqaas bi mu yor bokk na ci bànqaas yi ci ëpp solo ndax moom commission culturelle bi la yor ci biir mbooloo mi nga xam ne mooy Mouwahiboul Nafih sëñ Abdoul Ahad ana nan ngeen waajale bis bi waaye bis bi mu ñëwee ana nan ngeen ko doxale ba toll fi ñu toll. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi nuyu mbokki julli yëpp di leen siyaare baax a baax a baax sëñ mi ngi lay nuyu baax di la siyaare di la jaajëfal bu baax di am mbégte contentement baax a baax ci laaj bi nga xam ne laaj nga ñu ko mu jëm ci wàllu bànqaas bi nga xam ne moom la ñu yor mu jëm ci liggéeyu commission culture bis bi nag waajal nañ ko ci wàccaay ci fànn yëpp bépp wàccaay boo xam ne rek commission culture war na ko waajal ci bis yu mel nii waajal nañ ko ci ay waxtaan waajal nañ ko ci ay daje waaye waajal nañ ko it ci mbooloo moo xam ne mu takkoo takku la moo xam ne ñoom lañ àndal lépp ngir bëgg sëriñ bi am li mu bëgg ndax sëriñ bi bis bi da ko woote ci sikkarulaa ak jàng alxuraan ak jàng xasida te mënoo wax sikkar wala nga wax jàng alxuraan wala jàng xasida te tuddoo commission culturelle kon nag mën nañ ne li ëpp doole ci liggéey bi mooy commission culturelle bi wax dëgg yàlla bi ñu tàmbalee liggéey bi nag yàgg na ndax bi sëriñ bi joxee ndigal ba tey boobu ba léegi bés bu set daaray alxuraan ñi ngi wàccee ay kaamil waaye jàngkatu xasida yi saa su nekk ñi ngi jàng ay xasida ci ay lim yu takkoo takko yoo xam ne dañ koo jagleel bés bi biñ dikkee ba ci bés bi it àndaat nañ ko ak comme nii ngeen ko gisee ci fajar ba léegi ñi ngi ànd ak mbooloo mi di jàng xasida yi façon xasida gu nekk am na fi boobu ba léegi ñi ngi ci ànd ci brousse bi. waa kay jërëjëf sëriñ Abdoul Ahad Ndiaye mu mel ni gis nañ ni yéen a ngi tasaare diiwaan yi ndax loolu da ngeen koo jagleel fii rek wala mboolem yeneen baas yi nga xam ne yéen a koy taxawoon noonu la fa liggéey bi demee. waaw liggéey bi nag nii ngeen ko gisee fii noonu la demee ci biir dëkk bi yëpp wala la wër jumaa ji ndax fii niñ fi amee ay bànqaas amee ko fi liggéey noonu lañ ko amee ci bitti ci buntu kër gi muy buntu kër sëñ Abdou Lahad gi waaye noonu lañ ko amee kër sëñ Mouhamadou Fadal waaye noonu lañ ko amee kër sëñ Abdoulaye borom dër bi waaye noonu lañ ko amalee it biir kër sëñ Touba gi nga xam ne mooy kër gu mag nga xam ne fi la sëriñ ba nekk moom it amal nañ fa jotaay bu mel nii boo xam ne sunu ay ndaw ñi ngi nekk foofa di def liggéey bu mel ne bii ñuy def fii waaw jërëjëf sëñ Abdoul Ahad Ndiaye mi nga xam ne moo yor wàllu li nga xamante ne moo yor commission culturelle bi am na solo lool gis ngeen ko noonu ngeen ko gisee mbokki taalibe yi kenn ku ne mi ngi yor ab xasidaam ñuy yor alxuraan ñuy durus nga xam ne ñoom it ñoo koy toppatoo lépp lu jëm ci wàllu dajale gi ak fexe ba bu ñu yor bëggee téere ñu yor ko loolu lépp ñoom ñoo koy toppatoo ñoom ñi nga xam ne ñoo yor commission culturelle bi kon noonu ñu leen ko waxee woon rek incha allahu taala lépp loo xam ne moom ab xew-xew la fii ci biir kër sëñ Abdoul Ahad gi danañ fexe ba mboolem télé yi nga xamante ne ñoo nekk ci yoonu murid yëpp rek di ngeen ko mën a jot ci ñoom comme niñ ko waxee ndax lii dafa bokk ci liggéey bi nga xam ne tey ki nga xam ne yàlla dogal na sori na te nekk ci li nu nekk day mel ni moom jege na ndax lii rek la sëriñ bi woote mooy zikrullah waaye jàng alquran waaye jàng xasida ak bernde mbokki téléspectateurs yi nga xam ni ci suba ba léegi yéen a ngi nuy topp kii ma taxawal nag mooy sëriñ Mbacké Sarr sëriñ Mbacké Sarr nag lépp lu jëm ci wàllu ndox wala lépp lu jëm ci lu ñuy naan mën naa koo wax lépp rek moom sëñ Mbacké moo koy saytu sëñ Mbacké lu mel nii nga xam ne tey mooy ñaareelu ajjumay Touba ngeen defan ko bi jàll tey jii ngeen def ko ana naka ngeen ko waajale ba fexe ba bu ñu ñëwee ci bis bi fu waay mën a nekk rek maanaam ndox dina la fa fekk jus dina la fa fekk
maanaam lépp lu jëm ci wàllu lu ñu seral te di ko war a naan nit di koy tëwoo rek di ngeen fexe ba mu dem foofa loolu ana nan ngeen ko liggéey ci waajtaay wi ak nan ngeen ko liggéey ci bis bi. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim barke borom Touba asalaamaaleykum wa rahmatullah noo ngi leen di siyaare bu baax di leen jox seen wàccuwaay bu baax di ñaan suñu borom bis bii ñu teewe tey ji yàlla nañ ko teewaat déwén ci barke borom Touba. gannaaw loolu li nga laaj mooy nuñ def ba bis bi mel nii mu mel ni tàmm la rek akub yëg-yëg akub pas-pas boo xamante ne dafa nekk ci ñun boo xamante ne depuis 2016 15 ba 16 lañ ko àndoon ak sëñ bi kon yaakaar naa bis bu ñëw rek dañ koy gën a man waaye amul bis boo xamante ne dana ñëw te amuñu wàccaay woo xamante ne def nañ ko ci ànd ko ak Serigne Cheikh Mbacké ak Serigne Cheikhouna Mbacké ak mboolem takk der yi nga xamante ne ñoo daaroon ci daara ji ñu liggéey ko liggéey bu mucc ayib mu mel ne tey bis bi boo fi dikkee dugg ci suñ fii da nga xam ne liggéey bi waaj nañ ko wàccaay mooy lan waaj ko ci ndox ay jus ay meew ak lépp loo xamante ne rek lu nit war a soxlawoo ci lu sedd ci bis bi rek waaj nañ ko kon ñu ngi ciy santaat Serigne Touba bu baax ndax wax dëgg yàlla lii ab soññee la ndax ku toll na Serigne Mountakha bis bu amee ab yëg-yëg bu ne dama bëgg ay ajjuma ñu def ko ñaari ajjuma kon murid yi war nañoo gën a xamaat seen bopp war a gën a ñaanalaat Serigne Mountakha mu yàgg fi lool te wér ndax ab yàggam fi mooy suñu sakk ndax ku ne xam na ne lii ak defaru la rek tey ji yaakaar naa ku teew ci bis bi ca fajar ba léegi xam ne bis bi attan na lu ne kon nag nañ ci fas nawet bu barkeel fas ci it saxaadatu daaray ni ndax sëriñ bi noonu dong la ko bëggee ñu gën a jaamu yàlla gën a liggéey gën a xamaat kan mooy Serigne Touba te yaakaar naa keneen kuy gis bis bi nu mel rek da nga xam gën a xamaat kan mooy Serigne Touba. jërë ngeen jëf mbokk yi kon noonu ngeen ko gisee gis ngeen ndox yaa ngi noonu gis ngeen sa seen ndox yi fenn fu ne ñoo ngi ko fay yóbbu gis ngeen it mbokk yi nga xam ne ñoom it ñooy seral gis ngeen ko noonu congélateur yeeg frigidaire yeeg bërigo yi loolu lépp ay seralukaay la macha allah mu am solo waaye gis ngeen ko noonu mooy ay stock yi ndox yu yaatoo yaatu ak lépp lu jëm ci wàllu lu ñuy naan lu saf suukar moo xam ay gilet yoo xam ne ñoom ñoo koy defar wala loo xamante ne ay canette la nga xam ne dañ koy wecc ko macha allah lépp rek jëm ci bégal ñi nga xamante ne mooy gani Sëñ Touba yi ñëw ci ñaareelu ajjumay Cheikhul Khadim gis ngeen ko noonu mbooloo maa ngi noonu ñoom ñëpp kenn ku nekk rek di jël ay ndox wala ay boisson di ko yóbbu ci li nga xamante ne mooy baat si nekk ci biir kër Sëñ Abdou Lahad gi ak li ko wër mbooloo mi ñooy ñi nga xam ne ñoo koy taxaw macha allah jërë ngeen jëf ilayya qaadallahu yawmal jumaa maaliya min baaxi xadimin jamaa ملكني الجامع يوم الجمعة ما لي وحدي اختاره وجمع ملكني الجامع يوم الجمعة ما لي وحدي اختاره وجمع